asalaamaaleykum waa Codice della Strada. maa ngi ni def benn vidéo rek vidéo boo xam ne maa ngi koy def ci li ñuy wax domande trabocchetto. Domande trabocchetto boo ko déggee mooy laaj yi nga xam ne dañuy faral di ñëw ci quiz bi pour daaneel ki nga xam ne mooy def quiz. nga xam ne ki def programme bi moom ki nga xam ne mooy def scheda bi moom moo ci jublu loolu. ay genre piège la yoo xam ne ci biir boo deful ndànk rek da nga ci daanu te day def ci yomb lool sax. ma tàmbalee ko ci benn bi ñu commencé ko ci définizione generale. li ma leen di wax nag mooy loolu bari na ci code bi lool mais dana ci def lu tuuti rek pour explication. ku ci bëgg lu gën a leer nag moom boo ñëwee ci groupe bi dana la ci gën a leeral incha allah. waaw demande bu njëkk bi mooy bisogna usare maggiore prudenza nei confronti dei conducenti di tricicli a motore. mu ne da nga war a gën a moytu jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñooy dawal tricicli a motore. falso la. nee na la 63,3% ci nit ñi liñ ci defee erreur. moom mooy li ëpp li ñuy def bokk na ci ëpp ñuy def erreur ci définizione generale mooy argumento bu njëkk bi. mu ñëw fii ne la spiegazione mu ne lay expliquer nag lu tax mu nekk falso. mu ne falso i conducenti di tricicli a motori non rientrano nella categoria degli utenti deboli della strada. mu ne ñi dawal tricicli a motore bokkuñ ci ñi ñuy wooyee utenti deboli della strada maanaam ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole ci strada bi. dafa am catégorie yoo xamante ni ñoom dañoo nekk ay deboli comme màggat ñi jigéen ñi toll diggante xale yi ñooñu dañoo nekk ay deboli. waaw mais triciclo a motore bokkuñ ci catégorie boobu kon ñooñu duñu usare maggiore prudenza jëm ci ñoom. beneen bi ci toppaat dafa wax ni nella strada rappresentata boo jëlee strada bi ngay gis nii la corsia centrale è a doppio senso di circolazione. mu ne strada bi ngay gis nii boo ko xoolee mu ne corsia bi ne ci digg bi doppio senso di circolazione la. lii balaa maa dugg sax ci spiegazione dina leen wax ni corsia moom mënut a nekk doppio senso di circolazione. moo tax mu ne la spiegazione falso attenzione alla parola corsia. mu ne na nga moytu baatu corsia. foofu dañ la ciy nax boo concentré wul rek même ñu da gis koo xamante ni da koy maîtriser lool mais di ci daanu parce que du bàyyi xel corsia ak carreggiata. waaw carreggiata la carreggiata centrale è a doppio senso di circolazione ma corsia la indi. mu ne la carreggiata centrale è di norma a doppio senso di circolazione ma non la corsia. la corsia non può essere a doppio senso. mu indil la beneen nee la nelle aree pedonali possono transitare le biciclette. mu ne ci aree pedonali biciclette yi mën nañ fa transitare. vero la ñu bari dañuy def falso. pourquoi mu ne la vero la nelle aree pedonali possono transitare le biciclette i pedoni i veicoli al servizio di persone disabili. mu ne biciclette yi mën nañ faa jaar pedoni yi mën nañ faa jaar véhicules yi nga xamante ni disabili yi handicapé yi ñoo koy daw ñoom lañ ciy transporter mën nañ faa jaar. i veicoli della polizia e gli autoveicoli dei vigili del fuoco tamit mën nañ faa jaar véhicule policier yi wala vigili del fuoco sapeur pompier seen véhicule mën na faa jaar. mu ñëw ci beneen nee la fanno parte della carreggiata le corsie di emergenza delle autostrade. mu ne dafa bokk ci carreggiata corsie di emergenza yi ne ci autostrade yi. è falso donte corsia la mais bokkul ci carreggiata bi. moo tax mu ne la spiegazione fanno parte della carreggiata mu lay wax ñi ci bokk le corsie di marcia di sorpasso ma non le corsie di emergenza. corsie di marcia corsie di sorpasso ci carreggiata bi la bokk mais corsie di emergenza bokku ci. mu indil la beneen ne la bisogna lasciare liberi gli ingressi delle abitazioni private in caso di formazione di code di veicoli. mu ne da nga war a bàyyi buntu kër yi wala buntu habitation privée yi mu libre maanaam waroo cee taxaw bu fekkente ni tali bi dafa xat oto yi def ab fil maanaam boo demee tolloog buntu kër waroo cee taxaw la wax. loolu nag falso la parce que dafa wax ni bisogna lasciare liberi gli incroci maanaam li ñuy wax incrocio croisement waroo cee taxaw ndax croisement boo taxawee ci croisement bi oto yi lay féetee droite ak gauche war a jàll da ngay baare seen yoon kon foofu war a faa jaar. i passaggi a livello waroo cee jaar ndax yoonu train bu fa train bi fekkee du baax. i binari del tram yoonu tram bi tamit waroo cee jaar. waroo cee taxaw gli attraversamenti pedonali jéegukaayu pedone yi waroo cee taxaw parce que pedone yi ci li ñuy jaar pour jéggi boo ñëwee ba ci foofu fermare duñu am fuñ jaar. e ciclabile wala fii biciclette yi jéggee tamit ak li ñuy wax le missioni stradali ma non le abitazioni private.
emissioni stradale mën naa ne confulenza corsia di accelerazione yooyu yëpp waroo cee taxaw waaye nag abitazione private moom buntu kër yi moom terewuñ ku fa def fermata maanaam taxaw fa waxuma gaare nag mais taxaw. bi ci toppaat dafa wax ni il passo carabile li ñuy wax passo carabile permette ai veicoli che circolano su una strada pubblica di accedere ad un'area laterale adibita alla sosta mu ne passo carabile dafay permettre véhicules yi nga xam ne dañuy circuler ci benn strada publique ñu accedere maanaam ñu dugg ci benn zone boo xam ni dañ ko defar pour sosta è vero ñu bari falso lañ koy def waaye vero la parce que dafa wax ni il passo carabile è una zona di accesso waaw comme ni ma ko doon waxee la vero la dafa wax ni il passo carabile li ñuy wax passo carabile è una zona di accesso alle proprietà private laterali mu ne zone la boo xamante ni mën nga faa jaare pour dugg ci propriété privée yu nekk ci pegg yi ci pegg strada yi rek mooy kër yi rek e le proprietà private possono includere anche un'area adibita al parcheggio te propriété privée yi mën nañoo am zone boo xam ne pour parcheggio la mooy garage xam nga kër yu bari dañuy am garage boo ñëwee mën ngaa jàdd dugg ci garage bi daal noonu confondre kon am na lu eggale affaire bi mais li ci ëpp solo daal mooy li nga xam ne moo féete kaw waaw loolu laa bëggoon a def rek comme benn exemple bu ndaw ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy faral di def ci groupe bi jërëjëf